asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim. wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walsamaraat wa bashiri sabirin وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. mbokk yi aaya alquran boobu suñu borom tabaraka wa taala daf ñu wax ni danañu nattu ci njàqare ci tiitaange, nattuñu ci xiif, nattuñu ci wàññikuk alal, wàññikuk njaboot ak yeneen nag yu mu tuddul xëy na. nee na loolee nag su dikkee yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam na nga bégal way muñ ya nga xam ne dañuy dellu seen borom ne yow kat yàlla yaa ñu moom, yaa sañ a dogal ci ñun lu la neex def ko. nee na ñooñu day danaa leen yot ay xéewal, danaa leen delloo la ñu amoon wala lu ko gën, danaa leen ko wuutalal ci anam yoo xam ne mbég lay jur ak jàmm lay jur ci ñoom. loolu nag dana jaadu ñu koy wax lu bare ci fan yi, ndax gis ngeen li xew ci réew mi. mën naa wax ni tey Sénégal diggante accident bii weesu ak ba ko jiitu woon muy bii xew ci diggante Louga ak Ndar muy démb rek, boo xam ne bii ñaar fukki nit ak nangam, nee ñu ñaar ñi ne ñett, ndax xam naa ne blessé ye moom la yàlla xam doy na. beneen ba jiitu ko ci Sikilo ñëpp xam nañ ko. kon suñu gémmiñ ñi jaadu naa, yaakaar naa ne jaadu woon na ci diirub weer, au lieu ñuy wax 3 jours de deuil national, ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ko wax, di ko waxal ñi nga xam ni nag ñoom la mbir ma gën a dalati ci ñoom, nga xam ni ñàkk nañ ca mbokk mu jege wala ay mbokk yu jege. loolu yaa yaakaar ne moo gënoon a jekk, moo gënoon a rafet moos njëkteef yi nga xam ni ñoo nekk ci télévision yeeg réseaux sociaux yi, ay njëkteef, ay boroom bëti guddi nga xam ni seen xol yi dañoo feebar wow dee. ñu yóbbuwaale nag ñu bari ci sénégalais yi ci seen feebaru xol boobu ak seen wowu xol googu ak xol yu dee yooyu, muy ay jibar fenkat yoo xam ne yii seeni fen dafa jéggi dayoo léegi. ñu bàyyi leen ci li ñu nekk rek. yaakaar naa ni nag jot na sëkk, comme yoon deful liggéeyam, ñu woo leen, noppiloo leen. jot na nag nit ñi jël ay yat, kuñ ci tudd sa mbokk nga fekk ko tudd fa mu ne, wulli ko ba mu nooy nepp, dellu toog fa nga toogoon ba yoon di ci wax. jot na sëkk laa wax. kuñ ci tudd boo ko mënee wutal ndaw yoo fa yebal, ñu dem régleel la sa problème, nga dikk toogaat ba yoon di ko mën a régleel boppam. loolu moo jot, ndax mi ngi bëgg a ëpp nag. accident bi li ko waral, accident bi na le nangam, accident bi nañu tuur deret, nañu sangatu, nañu nangam. kàcc fen rek ngeen di liggéeyee. amul ku ma seppi ci wax jooju nag ci jibar yooyu, kenn, ñépp laa ci boole. ñuy fen rek di fen rek di dajale, di fen rek di dajale. ay yéeféera leen gën yéen. yéeféeri Màkka yaag yéeféeri Medina yaag yéeféeri feneen ñoo leen gën. yéen du ngeen dara. am na it ñu ma dégg ñu naan Macky Sall fu mu dem bu fa jógee ñu dee, bu fa yooyu wax mooy lan? ngeen di yàq pas-pasu doomu aadama yi ci ñu waroon a wax kàddu gii delluwaat ci suñu boroom, nangu ne mooy dogal, nangu ne yàlla suñu boroom tabaraka wa taala
moom rekk am sañ-sañ ci jaamam yi. amul benn événement bu ko ëpp, amul benn événement bu ko dépassé, amul luy xew te suñu borom yéegu ko. loolu moom lañu waroon a xalaat. mbokk yi lii war nañ ci jéem ay pexe nag. jot na sëkk nag ñu noppiloo fenkat yi, te noppiloo gi comme yoon defu ko. citoyen yi ñoo war a jógal seen bopp nag. ku ci am ku la ko mën a fajal nga fajal ko sa bopp. fu ñu la tuddee fen rek gis naa boykat sàngam, gis naa fecckat sàngam, gis naa politicien, yooyu rek la ñuy wax parce que ñoo yorub xaalis. kàcc rek ngeen di liggéeyee. dégg naa ci koo xam ne que nee na sax day seey bu ko neexee soppali ko ndox. kàcc di fen ba mujj nga gëm say fen. kenn musta gis lii. bu loolu weesoo gis naa nguur gi ay ministre ak président de la république sax su ma juumul demoon na ca bële nga xam ni ak làmbatu ngay gën a gis. làmbatu tëñoxi 2012 ñu jox lam réew moo xam ne bi nga ciy jot dëgg-dëgg yàq yi bari na. Senghor jàll fi jéemul dara, nelaw ak óbbali la fi newoon. Abdou Diouf nekk fi jéemul lu bari. Ablaye Wade foofu moom bu defaree benn nit yàq na fukk. nga nikk jot ci bokk ci doomi Ablaye Wade yi. soo naroon a liggéey da ngay tourner une nouvelle page de l'histoire. fas ci yéen bind say jëf yu kawe. loola nag pour mu mënoon a nekk da ngay ñëw def état des lieux. mooy lan? lu fi xew, lu fi nekk, lan la ñu war a jubbanti, lan la ñu war a indi, lan lañ fi war a dindi. loolu mooy état des lieux. boo naroon a liggéey noonu ngay def. soo defoon noonu da nga xam ni sur le plan social nangam la ñu war a jubbanti. nga lancé ko défi. sur le plan culturel, sur le plan politique, sur le plan économique, sur le plan religieux, yooyu ñoom ñooy défi yi nga waroon a xalaat. jël technicien yu baax, ingénieur yu baax, boroom xam-xam yu assermenté jox leen ko. waaye plan émergent xaw ma lan bëgguma ko sax a tudd. du dara, coquille vide. amul it nag ñu ko àggale. ma taxaw fukki at ak ñaar defuma fi benn pexe ci wàllu jubbanti nit ñi, yar nit ñi, delloo leen seen place. li nga xam ni moo jaaduwul ñu fexe ba loolu jeex ci réew mi. looloo waroon, loolu lañu waroon defuñu ko. boobaak léegi nit ñi dañ leen a bàyyi ci seen sago. lu neex waay def, fu neex waay toog, lu neex waay doxal. mu andi lii. ay nit ku leen yilif da ngay jubal yow ba pare ba soo leen bëggee jubbanti ñoom ñu jubbanti ko. waaye crise d'autorité li koy indi mooy yow miy jubbanti yaay jëkk a dëng, ña nga sant ñu jubbanti dañuy dëng. su boobaa ña ñu bëgg a jubbanti du yomb. ñu yaale ci diggante takki avion, jëli hélicoptère, jëli ambulance, kiring karang, nangam matériel boo xam ne bi dara doyu ci, dara baaxu ci, lépp a màgget. may dee nag ñu ne dañuy jox kenn ku ci ne 2 millions ci ñi dee lay pour ñu dëj. 2 millions pour dëj, 1 million pour ñu blessé yi. am na ci ñoo xam ne ñii 1 million mënta régler seen problème. ñi dee ay njaboot lañ fi bàyyi. kon seeni doom officiellement lañu waroon a recruter, xam nu ñu toll. état bi jël leen muy nekk ay pupilles de la nation. waaye est-ce que ñoom rek a ci yey? est-ce que ñoom rek ñoo yey ci loolu? ñi dee ci télé bi kenn xamul nu ñu toll. ñi dee ci yeneen accident ngi fii. état bi moo leen waroon a jël en charge bu dee dafa am ay xale yu majeurul. waaye est-ce que ñi dee ci hôpital yi ñooñu dañ leen ci gën a yey? est-ce que baadoole yi xiif ak mar, est-ce que juri doom te amuñu ci pexe, est-ce que dañ leen a war a jël en charge ñoom it? loolu moo dul dëgg, du yoon.
ni ngeen di def politique moo ci gën a bari. ku ngeen fi jël en charge rek ku ko gën a yeye nga ca wet ga. malade yi nga xam ne ñoom la ñu wax ne dañoo blessé buñ ca jugee daanaka dootuñu am njëriñ. accident bu ñaar fukki nit dee bu ñeen fukki nit dee ku ca génn dootoo am njëriñ, dootoo mënal sa bopp lu bari. waaye loolu lépp balañ ca àgg ana assurance, ana assurance. état bi su fekkee ne li muy wax dëgg la ci moom état bi na taxaw taper sur la table ne ñi nga xam ne ñoo assuré woon oto yi nañu jël seen responsabilité. xaalis bi assurance yi di dajale at mu ne ay milliards nañ ca génnee dédommagé ñooñu dédommagement bu am solo. xaalis 1 million ku ko def ci dëj mu jeex. kii faju bu fekkee ne day faju bu toogee fukki fan ak juróom bu tànnee bëgg a dellu këram mënatu la yëngu moo doon yor këram àddinaam tukki na. dégg naa ñuy wax surcharge. oto bi ñaar fukki nit la waroon a jël na ñeent fukki nit ak juróom. dëgg la jaaduwul. waaye est-ce que yéen état bi bàyyi ngeen xel population yooyu nekk ci biir gott bi. benn kaar moo fay dem wala benn mbaara fay dem. war faa jël fanweeri nit te mënta jël te oto lépp fukki nit ak ñaar la. te am na ci ñoo xam ne ay malade lañu dañuy faju si. am ci ñoo xam ne ñii dañuy dugg si ci biir dëkk bi pour lijjanti seen bopp ak seen njaboot. la cay lijjantiku lépp ci benn oto la mën a dugg parce que oto bi du nangoo def benn charge ak genn wàll ndax duñ ko fay. essence lay taal. loolu moo indi surcharge bi donte du dëgg du yoon. waaye da ngeen a jéemul dara yéen. bu ngeen jëloon ay oto ci milliards yi ngeen di foowee fexe ba dëkku kaw bu nekk am au moins benn oto boo xam ne bii mbaar lay doon. mbaar ñaata lay jar bu normal 3 millions 4 millions ngeen jox ko population yi ñoom ñuy fayal seen bopp di jëndal seen bopp carburant di entreteniral seen bopp seeni oto. yéen a ngi may fii ay nit ay oto. yéen a ngi koy séddale population yee ci gënoon a jekk. su doon village bu ne am na oto boppam boo xam ne bii day yaale diggante ba kenn du surchargé. la mu war a jël lay jël su demee dellu siwaat jëlaat ko bu ko defee ñuy fay chauffeur ba di entretenir oto ba. jéemu leen dara li ngeen bëgg li ngeen di def dafa amul sens. ca base ba ngay commencé booy defar. citoyen yi nag lu leen waaye def baax na. lu leen waaye def baax na. bërki démb laa fiy wax ci waxu Louga ñu jàpp ay nit jigéen ñi gune yu ndaw yi xale lu góor yi amul liggéey. ñi amul liggéey nga xam ne amuñum xëy amuñum ngont jox leen ay t-shirt jox leen i muusu ndox ak luñ leen mën a mosal ci bëccëg bi. loolu ñu leen dajaleel muy ay millions. morgue bi ku fa dugg defe naa ne wàññiwuma ko de yaakaar naa ne 20 place amul ci biir morgue bi. ana kon ñu agrandir morgue bi. hôpital bi am na espace ca ginnaaw. bu fekkee ne amul espace état bi wër na joxe benn place foofu ci Grand Louga am na fa fu ñu fa mën a joxe. ñu tabax fa morgue mu mag a mag boo xam ne bii xaalis boobu ngeen di foowee mënoon na ko. xaalis bi mën na ko waaye peuple boo xam ne bii li ñu gën a bëgg mooy kaay leen lekk kaay leen naan kaay leen tëgg kaay leen fecc kaay leen caaxaan rek guddeeg bëccëg. lu ñuy def lu tudd diine sax ay fook caaxaan lañ koy booleel. xamuñu luy diine lislaam. diine lislaam daal weesuñu ci julli ak woor ak nañ ko mëne. li ci des lépp folklore ak i caaxaan. day nit ñu doyadi bés boo xëyee suba mën leen a takk sareet yóbbu leen ci caaxaan. ay nit yor seen alal juddu ci seen kanam yaru ci seen kanam màgg ci seen kanam xamalu leen ko lenn lu dul dugg ci nguur. mu xëy suba indi milliard di leen ko séddale ngeen topp ci ginnaawam di daw. mën koo jur mën a dooni ndeyam mën a dooni baayam mën a dooni nijaayam mën a dooni magam ngeen koy sukkal di ko raamal. pour lan parce que daf leen di mosal. wallaay jom jeex na ngor jeex na. national bii danga ciy daw
daanaka jóge Ndar ba Louga wala nga jóge Louga ba Ndakaaru doo ci seen gendarme te waroon na mën a am ay brigade monté yoo xam ni ci diggante bi la ñuy nekk di wàññiloo nit ñi vitesse yi di contrôler oto yi waaye loolu lépp defuñu ko parce que amu leen soxla ci nit ñi ba mu daal barki démb bi fi Macky Sall di jógee di ñëw li ñu fi indi ci ay gémi yoon wi ñu jalonné ko ak ay policier ki gendarme waaw parce que yéen seen bopp leen ñor dégg naa nag ñu ne transporteurs yi dañuy grève wax nañu defoon nañ fi conseil interministériel ba ñu génnee wax 22 conditions ya ñu bëgg taxawal ñu bare weddi nañ ko man nag benn ñaar ma ne fan ngeen bëggee nit ñi di tukki te duñu yor bagage loolu rek laay laaj parce que am ngeen seeni oto yéen di ci def lu leen doy nan la nit di tukkee di colis ay bagage am ñu jiitu ko réew moo xam ne bii boo ànd ak say bagage mu réer boo ko jiitoo wala mu topp wala nga jiital ko ñàkk nga yooya bagage xanaa ku dugg ci oto dana ŋàbb police bu kenn ku ne yoree walis buñ ko dugalee ci biir oto bi fu ñu jëm bu accident amee fa la yées kon war na mën a am porte bagage li am mooy nañ ko régler ba mu xam nu muy toll bu oto ba feesee beneen ñëw looloo war kon bu ngeen nee transporteurs yi bu ñu jël ñoom ñuy transporteurs yi dañuy fayu ko nit ñi bagage yi loolaat lu jaral lijjanti la parce que ñoom it amuñu benn yërmande transporteur amul yërmande ci client ku ko weddi demal gare routière lu bagage tuuti ñu fayu loo la ko amul werante li ma ci wax man samay firnde la maa ko doxal sama bopp ñu ne nañ daw waxtu sàngam ba waxtu sàngam guddi ngeen doon bañ de bu Louga bi moom bëccëg la am accident bi bëccëg la am plombé bi nag moom ànd naa ci moom am na oto yooyu dañ leen war a plombé lañ leen war a def waaye plombage bi wërtoon na yem ci yooyu oto ci Sénégal ci réew mii wërta passé 130 kilomètres à l'heure te nay oto bu baax yaakaar naa ne sax ku amul oto bu baax mënoo ko kon plombage bi ànd nañ ci lii di xew ci réew mi nag ku ne mën na koo jàmbat ba mu des ñun citoyens yi lépp ñoo bëggul dara lañu bëggul bu ñu xëyee suba daal may la 2 fukk wala 4 fukk bu ñu xëyee suba nga dikk rang ci bërëb ñu séddale la dara ngay buuxante ka conconte séddale ceeb séddale diwlin séddale saabu ku ko nangu dañ lay jàppe li nga doon saa yoo xamee ne xiif nga dañ lay def ni ñuy def ginaar bu ñu xëyee suba wisal ko as pepp mu mos ko dal di dem naan guuxum ndox dal di jàll noonu la leen di nit ñi di def par force parce que loolu ngeen mérité pesum kanam boroom a koy fajal boppam asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.